am jani ko yow Mustafa yaa di asgor yaay murit te jubal yaa dib julit yaa matub saadix ngërëm li foral yaa dib xarit yaa ka am jom yaa ka xam li la war te yaay wafiyu te yaay mahbuubu yaa ka sawar yaa xeebul kenn du ak moomoon xol bi ak moomoon kon bu ñu koy ñaan moom mu yàgg ci wér man de suma soxla dana fi yàgg dina wér ndax wóor na man amal na taal bi man nekk ko respecté bu bëgg la naw doxale la ba damay roy ci moom kon nag yàlla na ko fi yàlla yàgg lii mu nekk tam mooy li nga xam ne moom la suñu tubaab suñu tubaab amul lu ñu taalibe yi te ñun ñii nga xam ne dañu ne ak njabootam li ñu sant mooy ñu fonk taalibe yi di war suñu diggante bi ñu ko def man nag mënuma ko matal waaye moom ñu buus na ci géej gi leeri Ahmadul Xadim duy na ba kii jël moo di Xaadimul Xadim jëfal na Seex Bamba ci taalibeem yi jëfal ko it ci gaaya réere yoon wi Xaadim Rasuul moo ko matub sahaaba te du ci dañ li feeg bisub la yooba népp jant leere saa su tolloog tisbaar la gën a leere jaam ñi moo doy guwaar buur yàlla kum fal boole laag rasuulu mu boole laag Seex Bamba jar ngaa wóolu aaja Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi moom la ko jox mu jiite jéeréeg géej gi wilaayatuk sërik yewoon ca naar ya Bamba ko jël jox ko mu jiite gaaya tolloowul ak kenn ci ay maqaama deesu ko xam li fekk bisub xiyaama di yóbbu ay hadiyatoom lillaahi ci xalifab Seex Bamba fallu laahi wutul tur wutul am bi baa daraja lu ma sa yor joxe ko dem ca daraja doy loola Bamba waaye Bamba doy na ko defal na Bamba waaye Bamba fay na ko jaajëm sa dum mam balla ak maam ba xaram Seex Abdulahat jëfa bi yëpp ba sam xoram jox nga njukkal maam jaareel yëpp ba faataam tegal nga maam moo tax sa doobu yomba daanu tey li nga jëf mu jëm ci yoonu yàlla méngoobu laak ñii di la roy ci kaala li nga jëfaat it ci sunas yoneen ba dëggal na lislaam te siggal sa baay ba ak li nga jëf ci yoonu Xaadimu Rasuul sa jëfa mel ni juj sahaabatu Rasuul jëfal na yàlla te jëfal yoneen ba siggal na baayam fa kanam yoneen ba mësu la jëf dara lu neex saytaane walay faram ñooñu la yàgga daane wéet ci yàlla dal di fàtte adduna ba yàlla buur bi alteloo ko adduna ci xaama alsatin la fallu leehi fekki Sëriñ Tuubaa ak Rasuulu leehi mu dal di ñëw tooge xilaaf ak baayam naka laak di jàppa tànki baayam xalifatul xaliili xam xabsati ña fekke Bamba nee ñu moo fi dellu si alal ba jam toogee ci xaama alsati ba ca di biir jam wàcc xaama xabsati boo bii diggante ci la ñëpp luume def na ci lu deful mbégum saytaane boo bii diggante ci la ñëpp luume def na ci lu deful mbégum saytaane déglul ma wax la lam defal sëriñ bi ci ak ayam cay fa mu teg sëriñ bi naka laa ci dal mit maa ji defal ko ay lam mu wër muy waaji barab sañ bu mag ba moo ko yeesal def na fa sooy def fa wurus kon duubul moo pentiraat ba yàllal fay def bi defoon ci biir ba mel ni def jaama bi ndekete ab nu yoo la def cay del bi lam ca defaat mayit danaa ca del si ndekete ab nu yoo la def cay del si lam ca defaat mayit danaa ca del si dal di defal sëriñ bi daaray kaamil la dig bëggam tey alalam mooy kaamil sëriñ bu mag bi mës la nangoo ca aduna yu bari jarul dañ koy sant wan yow man xew ñu ñu jaamu am na ko sant wan yow man xew te kanam suñu bopp gën la fay ko téeméeri million ñaari yoon yuñ dolli ñeent fukki million terewul muy dolli limal juróom ñaari machine bu nekk
ñeneenti million loolu moo fa nekk la koy matériel kenn xamul nam toll mu jox ko xaadi yéene jaali toll lan fa liggéey jaar Alxuraan ak xasida laa bëgg lim làq na yoolu xasida loola limam téeméeri junneeg fukk la lañ ca tegaat fanweeri téere ñaar la xeet mi diini Alxuraan fukk yu ñu xeet nañ ci ñu bëgg jëm na ci Alxuraan yam ci lislaam ku nekk xeet ko ñu moom ba lislaam ngóor ci ñu ñëw sëriñ bu mag bi moom Bamba di kenn léegi yi waxoon na ko te fulkul mas xool la defoon seex ñu ne ma koy gis am na ñu fab nañ ko waa te fal bu dee rek yéen ko koy nag baam leen te ko xam yàlla ma sa jaarle te xam naa ku jamono defal na soo ko yëgee soo ko yëgul jariñ na la te xam naa ku jamono defal na soo ko yëgee soo ko yëgul jariñ na la te ku ma xool defal na boo ko yëgee kawe na ni juróomi junni la ca moom defar leen silkul jawaahir moom la ci diiwaanam juróomi junni Mbàkke moo bari ndam muqayyada bi xayri aayatil Quraan juróomi junni la ca mool ci diiwaan mool na ci fiq ak tasawuf seen diiwaan juróomi junni Mbàkke moo doy kiimaan defar na fab saal bu rafet te tedd fala ñu ber mboole mbindum bu tedd mbindum sëriñ Tuuba ak sëriñ Masamba falañ ko ber dem naa ba toog fa ruum ba Cheikh Moustapha Cheikh Fallu seen mbind nga fa kilomètre waaye yeneen mbind nga fa Tuuba belal la sanc ci xilaafaam tabax ba jàkka ak jumaa ña ngay liqaam ci xaama taf sa sin dëkku ëpp tam xarit ci la ko sañ ci def ko muy dëkku murit fooraas yi bën ndox mi yol di walangaan mbalka yi fees robinet yaa ngay walangaan mar wi nu daa la jël ci waxtu màggal tey loola jeex na kenn du mar ci màggal Tuuba doxaat nay kilomètre ci penku dox ko ci soowu lépp moo ko sàkku dellu doxaat ay kilomètre ci saalum doxaat ko gànnaar ñëpp nee ñu maalum courant bi ñëw nag téléphone bi yegsi na di la tuubal bu baax a baax tey di la jégalu ci kàddu gi ak jotaay bu yàgg bi xëy na sax wax ji mutu ko woon bu mbooloo mi teewee sa kanam rek nga xool leen ñaanal leen suñu xol sedd waaye ànd ak mbooloo mi di liggéeyee Sëriñ Tuubaa ci sa digal moo waral rek bu ñu tollee ci waxtu bi ñu toogaat ci sa kanam mu nekk jotaayu jaayante ak seeral la jëf ji ñu ngi sant yàlla bu baax nag ci ba mu mayee tawfeex mu fekkwaat jotaay bii di la ñaanal ci darajay Cheikh Abdoul Ahad suñu borom tabaaraka wa taala yàggal la fi lool wéral la kàttanal la biir ak biti ba lépp loo yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci bépp anam nga defee ko nu kawe sa jox ci darajay Sëriñ Tuubaa ànd ko njaboot gi mboolem taalibe yi di nuyu tam sa njabootu bopp gi dara ci Sëriñ Modou Mbacke ak Sëriñ Abdoul Ahad Sëriñ Abo Sëriñ Basiru ak seeni rak ak Sëriñ Abdou Khadir di nuyu itam suñu jëwriñ yëpp dara ci Baye Moustapha bi tey nii ak mag ñi nga xam ne dañ lay jàppale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi Sëriñ Modou Fall Garam Sëriñ Bara Sylla di nuyu ñu ànd daayira bi Sëriñ Dame Ndiaye Sëriñ Babacar Sylla ak mboolem bi nga xam ne rek ñoo ne ci daayira bi bu ñu tuddee ñooñu rek yóbbaale na mboolem jëwriñ ndax ñooñu tam Mbàkke dañuy suñuy jëwriñ di suñuy kilifa di suñuy mag ànd ak ñun liggéey bi ba fii may wax ak yow tekkiwul sa laxasaay ak seen ab liggéey waxtu wu ne ñu ngi jotal seen addiya di jotal seen i xalaat ànd ak ñun liggéey bi sa njabootu bopp ji itam tàmbalee ci Sëriñ Modou ba ak rakkam liggéey bi ñoom na leen lool ndax lépp lu yëngu ci kër gi ñu ngi ci jotal seen i xalaat di ca jëf di ko ànd ak taalibe yi bu dee daye bii nag di mu gën a saari xiraat man nañu wax ne Sëriñ Abo mii mooy jëwriñ ji ndax mooy jëwriñ ji nekk ci liggéey bi ànd ko Sëriñ Abdou Khadir mii nga xam ni moom dajee nekk moom Sëriñ Abdou Khadir
wuutu ci njaboot bi yëpp di ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci sa jëmm yàlla defal ko taw mu ànd ñu liggéey bi gën ëpp ñu ci pësëf ci fànn yëpp ànd ko magal bi ak rakam yi ndax moom bu ci nekkee rek njabootu sëriñ bi yëpp a ngi ci te moom it Mbàkke di la seere ni dañ koy soññee ko ci bépp anam seen ëpp it noonu la ko defee ndax ñu ngi ci liggéey bi di joxe ay digle di ci soññee lépp lu koy jëmale kanam ñu nekk ci kon kenn ci ñoom rek bu ci nekkoon mu sedd sama xol waaye ñun ñëpp Mbàkke ñu ngi ci ñoom ñu ne dañ ci nekk nekkal nañ ci jotaay bi nag day jotaay boo xam ni jotaay pas-pas la ci noonu muy jotaay boo xam ni tam bu kawee ci noonu la di la seere it daayira yi nga xam dana nekk ci kër gi tàmbalee ci fédération centre du Mouride nga xam ne Seydou Khadim mu lëkkale mboolem daayira yi tamit joxoon ci ndigal Serigne Modou Sylla ñu jiite ko ànd naa ñu liggéey bi suñu xaalis nañ joxoon kàddu boobu ñu jox xam na sëkk waaye ànd nañu ñu ànd bu rafet daayira du muslimin wala muslimaat nekk ci kër gi wa saadiqiina wa saadiqaat wal muhsiniina wal muhsinaat ñu nag ñoom ñoo ànd liggéey bi ba ci siyaar bii teew nañ fi teewal fi addi bi am solo daayira nañ jox ataayal xaaj lëkkale tur bi seen ustaas si ñëpp la xaaj ñu nag ñoom ñu bokk kër gi ànd ngeen liggéey bi teew nañ fi borom nattoo ni ñu ñuy tudd di tudd baatum njiit ñu gàtt ko ak laxasaay boo xam dañ koy liggéey la Sëriñ Tuubaa ci sa jëmm ñu ngi lay seereel ni mbooloo mi ñu àndal mbooloo mu la bëgg la mbooloo nag moo xam ne tam amuñu lu dul yow waaye nag jaral nga leen lépp liggéey bii ñu sëq itam ñu ngi lay seereel ni waxtu bu ne bu ñu ci soññee ñu neex a àndal nag lépp lu ñuy laaj moo xam ne bu ñu war a dem ca tool ya moo xam ne Poroxaan moo xam ne Màggalu Tuubaa ba ci bis bi nga xam ne mooy dëgg dëgg liggéey bi moo taxoon ñu sas ko waxtu bu ne ñu ngi ciy jëf di fi bu kawe suñu def ñun day mel ne rek bu ñu soññee lépp lu war a def sax man noonu du ñu defaat loolu nag Mbàkke ñu la koy seereel donte dara ëpp ci nga xam ne mbooloo bi ñi nga xam ni dañ ñuy tuddee ay njiit ci seen kanam ñu ngi lay seereel ni ñu neex a àndal lan ndax sëriñ bi ñor na leen ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi def sa képp lay kàttan moo xam ñu fi nekk moo xam ñu fi nekkul soxna yi tam noonu nga def bàyyiwuñ kenn ndax ñoom itam góor ñi mën ñu dem ci genn anam ñu ngi teew waaye nag waxtu yi moo ko matiwul waaye ñu ngi teew di jëf mbokk yi féete bitim réew yi te bokk ci liggéey bi ku ñu mel ni suñu alhaji jàng suñu abdoulaye bi ak si seen Mbàkke gi bu ñu leen tuddee mu yóbbaale boo leen nekk bitim réew ñoom itam ñu ngi ànd ñun liggéey bi ndax fii lañ nekkoon di jëf ba yàlla dogal ñu yokk seen i jéego ngir rek fàggu addiya ñoom itam ko ñaanal leen te ñaanal ñu fi nekk ba kenn ku ne da ngay wuti suñu borom yombalal na ko fii nga am ko lu kawe sa njort ba mën a liggéey sëriñ bi ndax fu ci waaye mën a jëm kat ñu mu jokkoo sa ndigal rek tax loolu moom ñu la koy seeral bu loolu jàllee itam ñu ngi saxaari wax rek ñu gën a takkaat suñu laxasaay xam ne ñun jotaay bii dañ koy jàppee jotaay yeesuwaat joxe suñuy jëmm ak suñuy alal ndax suñu borom daa dogal ñuy suñu kilifa mu neex ni lool nag ñu nangu ko di ko sant yàlla waxtu wu ne cant gi sax mën na wax ni loolu nañ ci waaye lu ñuy sant yàlla la muy boole bi suñu borom boole ak yow ñu ngi koy sant di ko sant leen mboolem yëpp ñu fas yéene ñun ñëpp nag maa si gën a takkaat suñu laxasaay bu baax te xam ni ñun moom bu ñëpp doon demit ñun dañ ci war a des waaw bu ñëpp doon dem ñun dañ ci war a des lu sëriñ bi bëgg nañ jàpp ni ñoo ko war a defal muy fédération benn léegi yëpp ñun dama jàpp ni ñun dañuy dimbali ci liggéeyu sëriñ bi ndax liggéey bi nga ba muy sosu dañu woon benn jubluwaay dana am mooy màggal suñu at la xam donte dañuy jël ci am lépp baral ko suñu jëmm defal ko sëriñ bi ci màggal bi bu nag daara ko suñu loxo mu ñaanal ni loolu ma nekkoon jubluwaay bi na nga ko waxoon daaw nag Mbàkke alhamdulilahi rabbil alamin yéene jooju ñu ngi koy am waaye ñu ngi ciy sant ndax bu waxoo fédération bi ñu koy def mbokk yi itam ku ñëw ci màggal bi da ngay takk sa ndigg nekk ca waañ wa ñu ëpp ci daayira yi foofu lañ pare ñu ci des it nekk fii ci base bi di saytu addi yi ñëw ci daayira loolu parce que foofu la daayira bi amee waaye sant gi mooy yéene ci amoon mooy donte dañuy def lépp nag tànn la suñu loxo yàlla ñu ngi suturaal ñu ngi màggal di ñëwaat di jaayante ak yow di la siyaare te siyaare bi nag bu ñu sañoon waxtu wu ne muy gën a ëpp di gën a feddlu da nga xam ne daal jox nañ la suñu jëmm suñu lépp desaluñ ci dara boole foog nag yéene joo xam ni xëy na sax nopp nañ ci mbooloo mi ngi nii sax mbooloo lan boo ñu gis rek muy mag. kon sant lool ñu bëgg a wax duñ ko mën a
leen saa yi nekk seen kër seen yëpp boo xam ne dañu koy jëm ma gis ko di soxla te bu waxu leen gerte lañ dañ koy jëf kon maa ngi leen di sant ngeen waa DER ma ak mën saa dañ ko saa yu si maa leen gërëm naa leen loo xam ne sama xol laa ko tudd bu dëggoo dëgg seen yéen ko jëg nag ma teg sama kon nag loolu leen sant di leen gërëm muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw seen kër seen bopp parce que liggéey liggéey seen bi rek parce que képp mooy jàll yi waxe kese jàll kenn dara seen yi moom parce que ak jëf mooy tax ñu bëgg jàll nga jàll kon nag nooy si leen seen kër seen muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ngeen xam ne li ngeen war a nekk lépp ngeen a gis ndax koo xam ne dafa liggéey sëriñ bi ci ñàkkam liggéey ko ci dooleem ba ñu gërëm ko mooy ba di quoi delluwaat di ñaqaat di liggéeyaat di foofu alalam di ko defaat kooku moom xam nga ne mbiram lu jàll la ñoo xam ngeen xam ne it ay royu teef ngeen doon ay teef ngeen doon ndax ku liggéey sëriñ bi ba ñu gërëm rek na leer na foo jëm rek ndimbal nga fay ñu bàyyi ndimbal loo xam ne ndax bay laa ji nga xam ne ko noonu sant naa leen gërëm naa leen muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw seen pësee ak seen jëf ndax jëf rek mooy lam solo lu waay jëf sa bopp ko jëf sama jëm bopp bi teg yi taxul ngeen jëf jëm sëñ Tuuba jëm sëñ Abdu Lahat moo tax ngeen jëf kon nag jëm sëñ Abdu Lahat moo meen tax ngeen jëf nag noo ngi ñaan ci kàttanam ñu tibb ci ay ngëneelam ngeen ko jox bu dimbali leen ba kenn ku ne la nga yéene ci yoonu sëriñ bi ak sëñ Abdu Lahat bii ñu war a may kàttu boobu maa def ñu ko gis daal tànn ngeen defoon jox di góorgóorlu jaay seen xaw xam ne suñu borom mi nga xam ne moo leen defaroon démb moo leen defaraat tey mooy ñaan dañu am jom tey ëllëg ngeen dénkaan na lu gën a góorgóorlu nag rek taalibe rek mooy li am solo man li ma ko waxee rek ak taalibe daal mooy li am solo ñu ci góorgóorlu te diggu ndigal la ak taalibe yi diggu ñu la digal nga def ko lu la tax a bàyyi nekk leen li ñuy tànn li ñuy tànn waaye ñu leen di rek yéen waaye def bu nekk na leer na lu ñu xam la dara umpul waaye nag ngeen ko jox rek dara seen xam ne moom seen defoog tey ak seen defoog tële yëppal na ci seen laaj mu dellu si waat ko dellu si jël لن يكون والمجتبى ردوا لغير وعلى ولا وسني الخلق من سبب لنا ومن ساء كبير لما
ومن ساء كبير مولانا وكوني خديما وخاتمين بسم وبشر المسلمين والمسلمات بلا خير وسمير إلى دار السلام عاجلا فمن رزقني من خرق جزاء إلى خير من قال بلا مسقة ولا تسقط بك علينا وحدا من نعما صلى عليك منعم الخرام بك علينا وهدى